Moi, je m'appelle Issa Dieye, président de l'Union nationale des chambres de métiers du Sénégal, président de la chambre de métiers de Fatick, vice-président du réseau des chambres de métiers de l'UEMOA. Je suis venu aujourd'hui vraiment s'enquérir de la situation des artisans qui sont venus parteciper alla foire internazionale di Milano. Possa portare a una collaborazione lunga che aiuti gli artigiani senegalesi a partecipare per molti anni artigiani in fiera, che li aiuti a essere presenti qua a Milano come quest'anno e sempre di più con i loro prodotti bellissimi che rappresentano l'artigianato senegalese e che rappresentano la tradizione e la cultura di un paese che viene qua per farsi conoscere dal pubblico italiano e che il pubblico italiano apprezza. Inquiérir de la situation des artisans qui sont venus participer à la foire internationale di Milano. Sur ce, je voudrais remercier les artisans Bolo And Dem Foire dirigés par M. Ibrahima Faye. Mais je félicite également les artisans de la diaspora dirigés par Ousmane Ndayanta et les artisans en provenance du Sénégal dirigés par notre maman Adja Dado Thiam. Mes remerciements vont également aux autorités de la foire. Oggi qua è venuto a trovarci il presidente dell'Unione Nazionale delle Camere Senegalesi. Ok. Con il Presidente abbiamo parlato di come mettere in sinergia gli enti e le istituzioni senegalesi dopo la fiera, in modo che possiamo sederci tutti a un tavolo per eventualmente firmare una convenzione che permetta alle istituzioni senegalesi di partecipare con una collettiva nel 2025 che coordini la presenza degli artigiani senegalesi a Milano. Et les difficultés notées de cette année, ce que j'ai appris par rapport vraiment à leur communication, il y a un manque de synergie d'action sur l'ensemble des structures qui interviennent dans le secteur de l'artisanat. Il y a l'ASAPEX, il y a la PDA, il y a la direction de l'artisanat et tous les autres structures qui interviennent dans le secteur de l'artisanat pour appuyer les artisans du Sénégal. Mais également, les artisans se sont débrouillés en eux-mêmes pour acheter leurs stands, prendre leurs billets de vol, amener leurs bagages jusqu'ici au Milan. Peut-être cette année est une année exceptionnelle, vu qu'on vient de sortir des élections présidentielles, mais également aussi des élections législatives. Mais chers artisans, je vous rassure que nous avons un gouvernement, nous avons un État qui croit au secteur de l'artisanat. On a un président de la République, son Excellence M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et son Premier ministre, d'ailleurs, vu leur port vestimentaire, et vous saviez qu'ils croient au secteur de l'artisanat. Mais je vous rassure, chers artisans, que moi, en tant que votre représentant, je ferai un rapport, Inch'Allah. Et on fera vraiment beaucoup plus d'accompagnement, parce que vous venez ici pour vendre la destination sénégalaise. Vous venez ici pour vendre aussi l'image du Sénégal. Donc, vous méritez d'être accompagné, d'être soutenu. Et Inch'Allah, on le fera avec rigueur. tey dama ñëw fii en tant que président union nationale des chambres de métiers waxtaan ak autorité foire bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor foire bi organiser ko wax nañu nag ci problème yi nga xamante ni moom la ñu gis ci artisan Sénégal yi. ñu ngi lay sant nag di la remercier le fait que nga jógee Sénégal spécialement pour ñëw seet si sa njaboot. xool ni ñu toogee si dëkk bi loolu ñu ngi si am contentement ak mbégte bu rëy. ñu lay xamal nag ñu ngi si jàmm. tey nag dañuy am contenté ak mbégte bi nu sunu kilifa ñëwee seet si ndax lii ñuy wax yëpp. wax dëgg yàlla avant muy ñëw lu ci bari wax naa ko muy président Issa Dieye nekk président wu président yi bi mu ñu waxee ne mi ngi ñëw it am nañ kontaante ak mbégte ndax ku nekk ci tool boo sañoon ci waar di bay say kilifa fekk la ca. man nag Bordeaux laa jóge li ñuy ñaan rek mooy boo demee président nga ni ko mu jàppale waa doomu réew mi te xam ni fii. Sénégalais yi ñu ngi fiy représenté Sénégalais yi normalement dëkk Sénégal man damay def foire Bordeaux damay def foire Paris te gis naa ni toujours xaj na nag li ñu manqué mooy réglementé defaraat organisation ba li ñuy jaay ñu présenté ko normalement. mais li nga xamante ne moom la ci mën a gis te gëm ko mooy boole ñàkk a boole suñu doole ci structure yi nga xamante ne ñoo yëngu ci artisanat yëpp moo xam muy ASAPEX moo xam muy APDA moo xam muy direction de l'artisanat donc nag su fekkee bëgg nañ jàppale artisan Sénégal yi ak artisan yi nga xamante ne ñooy dund fii ci diaspora yi foog ñuy boole suñu doole seet naka la ñuy def ba di leen di jàppale mais fekk nañ fii tamit ay artisan yu njàmbaare. artisan yi nekk ci foire bii ñu ci bare ñun ñëpp ñoo fay sunu stand ak sunuy moyen bopp ñoo dagg sunu billet ñoo fay sunu stand ñoo indi sunuy bagage
ñooy fay sunuy hôtel ñooy jox sunu bopp lu nu lekk kon tey bu Issa Dieye déplacé woo ànd ak président lay ñëw pour seet suñu métit ak suñu coono dañ ci sant yàlla te di leen ci gërëm. jéem a ñëw ci foire bi taxaw représenté Sénégal ak suñuy moyen loolu la artisan yi def muy nag lu jafe waaye comme tam suñuy njiit ñëw nañ fi xëy na loolu ñoom dinañ ci jël acte ba yii di ñëw dinañ ci am neneen nun ci taxawee ba nga xam ni dana gën a oyof. Issa Dieye gërëm nañ la sant nañ la. artisan bu la topp bëtam dana ubbi ko artisan bu ko topp déggal ko da nga gis da nga xam fi ngay teg sa tànk ñun dañuy ñaan yàlla nañu yàlla bàyyi ak yow. nga wax ak état bi parce que ñun artisans yi chambre de métier moom suñu interlocuteur diggante ñun ak état bi parce que ñun mënuñoo jaar directement dem ci état bi ñun bu ñu amee jafe-jafe wala ñu am lu ñu koy laaj dañu ñëw chambre de métier yi ne artisans yi lii la ñu bëgg nga jotale ko état bi. mais daañu taxaw temm seet nu ñu def ba jàppale leen xam ne itamit ren 2024 fi mu tombé daa xaw a doy waar ñu jógee ci ay élection présidentielle jógee ci ay élection législative mais yéen artisans yi maa ngi leen di xamal ne am nañu état boo xamante ne gëm na artisanat président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye gëm na artisanat mais premier ministre am tamit gëm na artisanat ndax ku gis seen i colin xam ne ñii ñu gëm artisanat lañ mais li des nag mooy ñu daal di boole suñu doole ñun ñëpp seet naka la ñu def ba jàppale artisans yi